asalaamaaleykum mbokki xarit internet Waalo TV maa ngi am mbégte ak contentement di bégg képp ki nga xam ne yaa ngi safoo di seetaan Waalo TV tey ñu ngi suñu beneen numéro noo dundee koor gi noo dundee koor gi nag dinañu dem bépp bërëb bi nga xam ne ñu ngi foofu noonu di defal ay xéwal di ko jox ñi nga xam ne ñoom ñooy jaamu yàlla yi ci weeru koor gi tey nag ñu ñëw fii nga xam ne moom mooy diwaanu Xuma Juma Maodo Sall fekk fi ndaanaan yi nekk ci liggéey bi du ma def rek lu dul jox leen sama micro tàllal leen ko nga dégg kenn ku ci nekk seen gis-gis jàmbaar na nga def yaa ngi si jàmm yow mi ma fekk ci yaa ngi nekk ci seggum café bi yaa ngi am jàmm naka ngeen di dundee koor gi. waaw ñu ngi si kawam de waaw gën a xam ànd ak moom rek di dem ginnaaw bu mu leen nuyee di sant sunu borom bu baax julli si yonentem bu tedd bi sant sunu ñaari waajur yi di nekk si affaire Marmite du Cœur li nga xamante ni mouvement moo ko créé bi nga xam ne mouvement mag la majorité pour une alternative autour de Khalil yàlla di def li nga xam ne programme bi dañ ko avant koor waxtaan si ba juboo si ay kaddu ñëwoon nag dinañ ko def ci biir koor gi yàlla def na ni commencé nañ ko depuis samedi passé def nañ ko Richard Toll Escale mais programme wu noonu lii yàlla def ñu ñëw Xuma ñoom ñu programme lii duñ def nag lu dul di leen sant di leen gërëm di wax ni nag mouvement bi mi ngi soog a débuté amul boobu doole nag di wax li ñu commencé nii yàlla nañu yàlla may ñu àggale ko si jàmm di wax ni tamit li ñuy sumba nii bu ñu gisee tamit lu ñu dimbale tamit incha allah tamit ñu jël te xam ne tamit lu ndaw la mi ngi soog a commencé amuñu boobu doole di ñaan yàlla nag li ñu def ren ji yàlla nañu ko yàlla may ñu def ko ay dëwëni dëwën si kàttanu sunu borom loolu rek laay ñaan yàlla incha allahu rabbi. ok maa ngi lay jaajëfal voilà ma ñëwaat rek ci beneen daanaan jàmbaar na nga def yaa ngi si jàmm. ça va alhamdulilah. naka ngeen dundee koor gi ak initiative bi ak lii ngeen di defar ban. waaw koor gi ñoo ngi koy dundee si jàmm aussi maa ngi nuyu ñu ma fi fekk nii waa Xuma di leen rawetu si affaire bi ñuy def parce que su ma xoolee kon bi c'est la première fois ñu fi teg café kon rafet na leen di rafetlu surtout man maa ngi tudd Cheikh Camara di secrétaire général mouvement mag comme kii lu mu koy expliqué mouvement bi dafa nekk benn mouvement boo xam ne mouvement jeune la te xam na rek jeunes yi moom la plupart leen ñuy def mooy di tas wala gars yi di ànd di xeex mais ñun depuis si temps élection la ba léegi ñuy ànd ba jeune Xuma yi ñuy ànd di liggéey nekk ay xarit mosuñu xuloo mosuñu xeex affaire jàmm rek nañ sëgg ñu ne pourquoi pas ñu ne mun ñu organiser si Marmite du Cœur si temps si koor gi comme yàlla def na ñun da daan tuur chaque samedi ñu ne koor gi moom kenn mënu si tuur mais dañ koy organiser def ko Marmite du Cœur Marmite du Cœur bi da nga koy tas waa di saa tool ñu nekk aaye après waa Xuma la Xuma su paree dañuy dem campement mais tey Xuma moo aaye mais pourquoi pas mënuñu ñëw jàppale leen ñu def café comme ni gars yi dañ defee parce que yàlla dafa ni soo defee café jox ko sa doomu aadama mun naan da lay fay tiyaaba te ñun tiyaaba boobu lañ soxla moo tax ñun instant yi dañ defal café pour jox ko taalibe yi jox ko daara yi pour ñu am si ay ñaan loolu moo tax suñu taxawaay. kon lii ngeen di defar nii su ngeen paree ci daara yi ngeen ko. waaw lii ñu paree nii instant yi nii ñoo am ay xale yoo xam ne dañuy ñëw fii indi seen kopp da leen defaral am na ñoo xam ne da nga koy xaaj gisoo bisaa bi da nga koy xaaj yëpp ko si daara yi yóbbu fa mburu café ak ay jus. man maa ngi tudd Fama Diallo dëkk si Xuma bon initiative bu nice la waaw mouvement mag ñoo ko organisé bon mu nekk loo xamante ne lu nice la lu rafet la xam nga weeru koor moom lu si waaye def rek yàlla nga ko defal waaw vraiment kontaan nañ trop ñu jógee ba Escale ñëw ba Xuma defee di fii Marmite du Cœur bi vraiment kontaan nañ trop amuñu seen fay di wax di leen ñaanal yàlla li ñu sumoo yàlla na yàlla may ñu eggale ko si bàkki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yéen ñi nga xamante ni yéen ñu fekk si waat fii sunu lii accompagner ñu ñun nag ay xale lañ ay ndaw jóge ba Richard Toll Escale ci kanam ay tout tànk lan nag bëgg nañ ku ñu teg loxo wax dëgg yàlla c'est pas la première fois nekkul bés boo xam ne ni ñu koy door def xanaa commencé nañ ko daaw ba ci ren soxla nañ nag soutien wax dëgg yàlla soxla nañ soutien bu baax a baax soxla nañ ku ñu teg loxo séntuwuñ ci lenn ndimbal rek moo ñu tax a jóg parce que des fois ci marché yi am na ñoo xamante ni dañ fay guddee
heure wàcc da leen heure dog da leen fay fekk fa la ñuy dogoo ñun ci dañuy mujj obligé jël suñuy ndogu suñuy café suñuy pain yóbbul leen ñu fay dogoo wax dëgg yàlla séntuwuñ ci defuñu ko pour ngisal yàlla rek moo tax ñuy def yàlla rek moo tax ñuy def moo tax ñu nag ñuy lancer message boo xamante ni dañuy bëgg ku ñu teg loxo ku ñu poussé ci loo xamante ni ay pour seggukaay ay café sucre pain lu ñuy distribuer mooy loolu rek moo ñu tax a jóg mais du leneen loo xamante ni mooy loolu noonu duñ ci desal dara jàmm yi rek moo tax ñuy def wallahi jàmm yi rek moo tax ñuy def di remercier tamit suñu jigéen yi nga xamante ni ñoom lañ fekk si fii parce que woote nañ ñu fekk ñu ba Richard Toll wax dëgg yàlla ñuy leen delloo jukkal waxtaan kontaan naa ci ñoom trop ak sama grand frère yi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy jiital ñu toog seen ginnaaw ay Babacar ku ci mel ni Babacar ku ci mel ni ñoom Cheikh ay Doudou am na ñoo xamante ne sax gis ñu leen wax dëgg yàlla ñu leen di remercier bu baax a baax parce que ñoo ñu dooleel wax dëgg yàlla loolu rek laa amoon ci loo xamante. waaw bisimilah rahmaani rahiim maa ngi leen nuyu ku nekk si turam ak santam di leen remercier bu baax a baax ndax xam nga lii yombul nga déplacer ay nit ñu ñëw ndax boo xoolee ba si biir ñun lii bañ koy créé 2014 ba léegi bañ koy créé xool ñu woon tamit si kenn dañ doon nekk ay ndaw du xuusu nag ba yàlla may ñu lii ba yàlla def ñu xamante ay xale jigéen yoo xam ne dañoo jóge xumma te bu nee xumma dañuy Essa Richard Toll bu nee xumma tey daan boole ñaange bu nee xumma tey daan boole kàmma mu nekk loo xam ne affaire bu rafet la daal instant bi nag bu ñu xoolee ñun jigéen ñi dañ leen jàpp kon suñu ay sœur ñoom tamit ñu jàpp kon suñu ay frère ñu xëccandoo dóorandoo nekkandoo benn te ñun boo xoolee lii séntuñu tamit si kenn xaar ñu tamit si kenn ndax Olof Njaay def ndimbal na sa fekk loxoy borom ndax instant bi loo gis benn boo gis si benn lu commencé ma sama bopp ma laa koy wax moo tax ma ni booy lii buñ koy jug na si jug si fulla ak fayda ndax instant boo xoolee lii bañ ko commencé ba léegi daara yi moo leen njëkkee ndax boo xoolee daara yi la mos a parti xale yi dañuy ndogoo si mbedd bi te instant bi xale yi bu leen ndogu fekkee si mbedd bi ñu ñooy jug instant bi xool loo xam ñoom instant bi ñoom la ñuy def instant ñoom ñoo seen biir moo tax dañuy jënd mburu bu bëri boole keeg chocolat ak ay beurre ku ñu fekk si mbedd bi dagg mburu ak café jox leen ñoom ñu ndog ndax boo xoolee xale yu bëri dañuy taxawaal si mbedd bi la mos a parti ay almudo nañ te almudo yi boo xoolee ndogu yu bëri instant bi si àll bi la leen fekk ñun instant pourquoi pas ñun tey mënuñu génne suñu poos ñu organiser loo xam ne xale yi ñoom daa si gis instant ñoo seen bopp daara yi la mos a parti moom mooy loolu xale yi pour ñu ndogu day nekk tamit seen problème jàkk yi tamit loolu la tamit boo xoolee nit ñu bëri ndogu instant bi tamit si mbedd bi la leen fekk instant bi xam nga lii nag boo ko organisé nii boo defaree son ndogu nii boo defaree bu ne avant jàkk ji wax naan la naa jot ne da ngay segg li ngay teg yëpp yore sa mburu di dox par nànk-nànk koo fekk si yoon bi jox ko tàndarma jox ko mburu jox ko tamit jus bu ko ndogu fekkee foofu mu seex ka ànd ak moom ndogu dox ak moom ba seen biir kër mu ànd ak moom ndogu te man instant bi damay remercier tamit instant xale jigéen ñi ndax li yombul c'est la première fois ñoom ñu def ko fii ndax instant affaire bi tey dina metti ndax instant bi lu metti moom ñun ñëpp instant si ñun lay metti tamit ndax foog ñu xëccandoo dóorandoo ndax instant bi man nag damay remercier sama boy yi nga xam ne ay la mos a paat ay keneen élève nañu kenn jàpp si leen waaw ndax instant bi boo xoolee dañ daan def ay tour sax chaque fin de mois dañ daan jox ku nekk téeméer moom moo jur lii ndax bu fekkoon ne dañuy toog nii ku nekk naan waaw xaar leen loolu instant moom du sotteek ndax ñu foog ñu xool instant nan la ñuy jëmalee suñu mouvement bi si kanam ndax instant loolu mooy dëgg instant mouvement bi xaarul instant bi si kenn xaaru te moom si leen ñun tey ñu ñoo ngi nii ku ñu mënti jàppale daanu jël instant bi nag loolu la amoon nag di ko wax da leen remercier bu baax a baax kontaan naa trop. mbokk yeeg xarit yi gis ngeen ko noonu lii lañ leen indiloon tey sunu émission bi nga xam ne moom lañ dippee noo dundee koor gi gis ngeen ko noonu gars yi xéwal yi ñuy defar yëpp ñoo ngi ko defar macha allah fas yéene ko yóbbu ci li nga xam ne moom mooy ndongo daara yi di leen jaajëfal bu baax a baax di am mbégte ak contentement ci yéen di leen wax nii la di leen jox dig daje ba beneen yoon ak suñu beneen numéro noo dundee koor gi.